xam naa Modou dinañu ni dajjal affiche bi nga xam ni ginnaaw bi mu génnee démb def na benn polémique ci réseaux sociaux yi ak lenn ci télé yi am na télé yoo xam ne ñu ngay ŋaatar di wax ni li tax gisuñu seen bopp ci affiche ba Alaaji Modou bu fekkee ni dispo na rek voilà mi ngi noonu affiche bi dañuy wax ne président dafa war a jàkkaarloog presse bi incha allah ñu ne 20h la samedi 13 juillet ca palais de la République ñu ni RTS la invité Walfadjri GFM Sud FM ak APS ak Sans Limite ginnaaw ba nag nii dañoo zappé 2STV ak Sen TV loolu daal la ñuy wax ni dañ leen a zappé am na nag Assane ay médias surtout foofu Sen TV gis naa ay am na élément aywa ñu dem déglu élément bi ci dellusiwaat. mënoo woote lu ni mel di épargner sa groupe de presse parce que bu ñu nee 4 grands groupes de presse ci Sénégal mënoo ci génnee des médias parce que am na ñoo xamante ne audimat des médias lañ. lan moo def des médias première chaîne de télé ce sont des gens qui regardent la télé soo gisee nga war a varier c'est parce que am na ñoo xamante ne logo bi moo leen intéressé du question rencontre bi nii la kii moo ciy wax mais logo bi rek la ñuy suivre donc lépp lu leen logo bi jàllaleel ñoom moom la ñuy topp ak lu mën a am fii ba samedi peut-être que dinañu rectifier que dinañu inviter le groupe des médias parce que mënuñu wax ne ñoom duñ leen woo mais lu ci mën a am il faut accepter la contradiction et respecter les positions. RTS est là pour faire la communication du gouvernemental te boo xoolee RTS képp koo xam ne àndoo nguur pour nga am fa baat dafa jafe et pourtant les gens le respectent et l'acceptent ni ñu bàyyi les RTS ligne boobu mu jël di def la communication gouvernementale mën lañ war a accepter des médias mu am ligne di wax les trains qui ne viennent pas à l'heure di souligner là où ça ne va pas mais aussi di ubbil antenam ñi bokk ci nguur des médias à ce que je sache amul benn yoon bu ñu tëjalee seeni buntu ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur wala ñoo bokk ci mouvance présidentielle parce que dañuy joxe la parole d'une manière variée et diversifiée il faut pas que nit ñi foog ne des médias duñu invité waa Pastef wala dañuy bañ a invité non c'est pas ça on les invite mais ils ne répondent pas ils ne viennent pas loolu c'est leur responsabilité c'est leur droit ñu nangul leen ko donc c'est pas une raison que ñu ne dañuy woote des médias du ñëw voilà mi ngi noonu Ndeye Fatou doon wax bari na sax naam ñeneen ñu bari ci ñoom ñu ci wax ñoo xam daal dem nañ ba jàppee Assane ni dafa mel ni état bi daf leen a déclarer guerre ndax xeex bi muy xeex ak Bougane ñu ni seen yoon nekku ci am na nag ñoom rek laa dégg ñu wax nag mais déggaguma 2S ñu kaas déggaguma ñeneen ñu kaas. waaw xanaa di ko rafetlu rek ndax it nit moom gis-gis kenn ku nekk am nga sa gis-gis te it kenn ku nekk fa mu toll rek lay waxee xaj na seen tolluwaay. foofa la yam moo tax ñu waxee foofu mais man moom ni ma ko gisee mooy gis naa ni 2STV yi ñëwut 7TV yi ñëwut groupe solution gii ñëwut bu ma ko doon lim fii laay fanaan kon nag jàpp naa ni bii mooy première sorteem si bu demee nii woo na ñi tey ëllëgee mu wooñee wala bu fekkee télé yi la ko defal bu ëllëgee mu def kook télé yee mais man moom wax dëgg yàlla gisuma si problème boo xamante ni tey dañ ne télé yi mën nañ ko wane wala télé yi mën nañ ko wane man jàpp naa ne lii sax son bu dañ ko fee war a jëlee. mooy ñi groupe de presse yi ñoo koy wane wala groupe de presse yi ñooy nangam. dañ ko fee war a jëlee. dañoo war a def président bi buy wax RTS képp ku bëgg a lonk nga dem lonk sa RTS. ñu jël signal. képp ku bëgg a jël signal rek dama nga jël si RTS li président bi war a wax. am na droit nag tey ñu tànn lu mat juróomi journaliste ñoom ñoo ñëw toog laaj seeni laaj. bu ëllëgee mu tànnaat yeneen juróomi journaliste ndax juróomi at lañ ko fal. juróomi at yi nag première sortie ma nekk nii desaat na yeneen sortie yu mu war a def. mais lii buñ ko indi ay polémique sol ko ci boppi sénégalais yi seetaan ni kat président bi dafa am ak problème à Sen TV buñ ko si solee rek gars yi dañuy jàpp ne Sen TV ak gouvernement bi dañu am problème te amuñu benn problème. ñoom ñoo war a ñoo war a wax noo xamante ni dina tax sénégalais yi xam ne Sen TV télé askan wi la ñëpp la fi nekkal. ñëpp la fi nekkal buñ ne leen nii lan moo tax Sen TV bokku ci ñu ne non pourtant président Macky Sall mu yàgg naa woote te Sen TV bokku ci Sen TV day liggéey rek. président Diomaye xaj na beneen yoon Sen TV lay woo. boo waxee noonu dana tax Sénégal yi gën a xam ne Sen TV mooy télé askan wi. mais tey jii boo ñëwee daan ne non dañ ñoo beddi dañ ñoo def nangam da nga koy sol si bopp nit ñi yaakaar ne ñu war a beddi lañ te du ñoo xam ne dañu leen a war a beddi ñu war a ànd ak askan wi la comme ni ñu àndoon ak askan wi doon télé askan wi mais nag ñoom ña fay liggéeyee nañu xoolaat ñi nga xamante ni noonu la ñuy communiquer si mbir mi xamal leen lii du dara ndax man maa ngi nii topp mi ngi ma koy wax léegi groupe solution dafa war na dugg fii te duggut te meruma te bu ma neexee mer
te bu ma mereet damay guux samay lex ba samay lex far ma ki gom fale rek te du ma si man tus kon nag ma féexal si sama xol xam ne li ñu woo tey ba ëllëgee ñu woo ma ginnaaw suba ñu woo keneen loolu wàññiwul dara te bu ma ko bëggee wane mën naa lonk sama signal wane ko kon daal man gisuma si benn problème boo xamante ni am na ci kon nag ñi nga xamante daal ñoo nekk foofu sa signal am problème de ma ne ndaje bu ñu la fa wul boo fa lonkee signal ba doo am problème non non RTS moom saay bu fekkee président bi la boo neexee lonkal ba mu saf sàpp kenn du la signalé te kenn du wax dara. waaw dama ne président yàgg nañoo lonk ci président nga am problème. fan la président Diomaye day jógee RTS. président Diomaye. ma ne RTS du loo fa bëgg a lonk Pape Alé Niang rek léegi moom gis naa ni lépp lu président bi def télé yeeg site internet yi yëpp ay lonk site yi mu neex yëpp ay jël te duñ si am benn problème. non yooyu nee nga nee la yëgoo problème bi. ah nee la yëgoo problème bi. ah kon de képp ku ñu signalé na ma woo man Assane Mesere ma woo Pape Alé Niang wala ma dem fekk ko bureau ma lijjanti ko ak moom. loo ci lijjanti. xam naa ko nañ Pape moom continué nañ ma woo. bureau ba la bëgg a duggi de. naan ma dem bépp dugg. te bu demee day yat la day fëgg. te boo demee ay gendarme nekk ci buntu bi de. loolu la xamul de. baax na boo duggee noonu de. waaw baax na. RTS da ngaa yaakaar da ngay dem rek ni bari. sama sëriñ dem na fa Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly. waaye yow dama ni da ngaa yaakaar da ngay dem rek ni bari. man Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly dem na. waaw yow laa wax. da ngeen a bokk. yow laa wax. da ngeen a bokk yaa Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly. sama sëriñ man Pape Alé Niang man ma neexoon daa koy woo léegi sax dugal ko si émission bi laaj ko. waaw woo ko. woo ko dugal ko. dama koy woo de. woo ko. non jarul. bàyyi ko woo ko dugal ko. dama koy woo laaj ko de. Alaaji. waaw. noo gisee li xew gaa ñu tuddee ko zappé ndax zappé la wala am nga ci beneen lecture. waaw loolu de nekkul mooy information bi sax. dinaa ñëw pour wax la tout d'abord di féliciter président de la république. ci dogal bi nga xamante ni bii jël na ko mu nekk lu am solo. war a jàkkaarloog presse bi nga xamante ni bii mooy presse nationale ngir waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni bii kat téeméeri fan yi nga xam ni jot na ko def ci réew mi waaye tamit fan la yëf yi toll ak fu yëf yi war a jëm journaliste yi am pour laaj ko loolu mbir la moo xamante ni defe naa ni mbir mu am solo la boo xam ne dañ ci war a gën a tàcc président félicité ko parce que am na njiitu réew yu bari yoo xamante ni la ñuy doon wax bitim réew la ngay ñëw li ëpp solo ci réew mi daawoo ko dégg sax ñu koy waxee ci biir réew waaye bitim réew ngay déggee ñu naan la kii sàngam waxee na ko fële kii sàngam waxee na ko fële waaye nag lii nekk loo xamante ni bi sorteem mu daal di convoqué presse bi nga xam ne mooy presse nationale bi loolu dafa nekk loo xam ne son bu lu am solo la lu nit ñi war a xam ne lii mooy xibaar bi leneen li ci ne Assane daf ci tontu boo xam ni tontu bu am solo la muy ni mu tontoo wane ni ñëpp mënuñu leen a woo parce que groupe de presse yi bari na waaye loolu nag dafay dellu ci nite nit day xam li war si parce que tey jii boo dégloo ñiy wax naan woowuñ ñu du ñoom donc ñoo fi ne si pourtant ñoom ak seeni nawle ñoo fi nekk te dégguñu seeni nawle di waxee nii ñuy waxee kon bu leen gaa yi wutalee tur dañuy bal tur yi wat mais loolu mooy parce que waru maanaam niñ ko naqarloo mais dañoo wax seen xalaat rek ñoom ñëpp ñu naqarlu ko dañoo wax seen xalaat rek moo tax gis nga pareen saay man damay wax ne ki jékki-jékki wutal leen tur borom xam-xam la man xawma lu mu seetlu ba jékki-jékki rek wutal leen tur waaw mais nit amul droit am lu ko naqari mu waaw mais c'est que xam nga man bu ma leen xoolee amul kenn ku leen mën a raisonner ca fa ñu ne parce que lii Assane wax nii lenn la est-ce que lii woowuñu la rek nga ne léegi dañ maa beddi waaw et puis yow ndam loo xamante ne bi pay boo xamante ne bi yow yaa xëy rek def sa bopp pay ne man maay première télé waaw balaa loolu kan moo ko man non ba tey sax nañ jël rek alaaji baax na yow yaay première télé foo ko teg ñooy pay sax foo nekkee pay bàyyi li ñu jël pay rek ba mais xam nga loolu maa fi man maa gën a kii buñ ma woowul c'est parce que lii ak lii maanaam ñoom tëj nañ jëf yi ne moom daal ku leen woowut sax maanaam da ngay xeex ak ñoom vraiment te Macky Sall daa leen woo est-ce que loolu lañ daan c'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li gën a garaaw woowoo ma rek da ngaa xeex ak man 2S a ngi nii waaw ba muy ubbi ñoom ñi ubbi nañ déedéet est-ce que bokk nañ ca
pourtant déggoo leen ñu wax. waxuñu dara. déedéet. du dëgg. donc nañu xam ni daanu dajul suuf ñëpp mënuñu faa daje. déedéet. tey ki ju woowut ëllëg si biir. mën nañ la wax ñëwal. waaye man daal ku ma wowul man yaa ngi xeex ak man. ñoom ñëpp ñu ànd naan waaw dañuy xeex man xamu ko ñu xeexal. lii mooy déclaré nañ ñu guerre. dañuy xeex. quand même nañu yeewu tuuti quoi. parce que tamit li ñu waroon a xool. mooy lan lañ war a waxtaan ndax kii président li mu def ñoom dañu waroon a saluer yëf yi. maanaam daal man la waaye ku ma wowut moom mbiri baaxut. loolu mooy li ñu wax nii de. tey jii bu ñu leen woowoon duñu wax dara de. waaw. si léegi bu ñu leen woowoon sax mën ngaa gis sax ñu mën nañoo wax sax ñoom attention ma bu leen kii mën nañoo wax sax ne demuñu de. dañoo xam fu ñuy teere mën nga leen a woo ñu ne dañuy xeex demuñu ku bëgg a tëj sunu télé ñu wooñu ñun demuñu nii ak naag na le expliquer yeneen i biir. alaay mais li nga wax du waxi nit. nit du ko wax. waaw. yi nga wax moom yow say wax ndax du waxi nit. déet billaay mën nañ ñu ne. ñu wala ngay da nga xam ban tànk la ñuy taxawee. mënoon nañ leen a woo ñu ne demuñu. waaw ba noppi nag jël loolu di ko ndamoo ne fang nag naan waaw ñun de bi ñu wooyee am na loo xamante ne duñ ko nangu mënuñu nangu nga ñuy xeex ba noppi nga ñuy woo. loolu yëpp mi ngi fi. d'accord koo xam ni kii tey. mooy ñëw fekk soble am mu ne soble amut. waaw. soble amatul ci dëkk bi nit ñi sonn nañ fi ñu doon tabaski bi ñu jëm xamuñu fu ñu koy waxee ba mujj gis jaaykatu soble yenn soble ba di wut di ko filmer naan soble saa ngi nii kërëb kërëb donc am na lu bari loo xamante ne. ñu toxal benn gradier nga am noo ca waxee. waaw. wax nga dëgg de. donc am na yoo xamante ni bi wax dëgg fa yàlla. ñàkk leen a woo ba seen xel dellu si ba ñu dal. moo gën nga di leen woo ci jamono jii nga xam ni xamuñu ban tànk la ñuy feccee. man moom ki xalaat ne ñii bu ñu leen woo parce que ñii mën nga leen a woo duñ ñëw ba noppi yor bi yaa ngi dégg wala nga ñëw li leen laaj loo ay question ñu ne leen lii la ñuy wax ak yéegi ci domaine bii la ñuy waxtaan ñu dem di la laaj leneen waaw naa lu tax nga contre diw lu tax buggaan def nii def naa mën nañu orienter débat yi sax feneen di laaju kii bi lay mën nañu laaj yoo xamante ni bii du laajat te bu ñu waxee ñaa ñun jàmbaar ba ma fa demee laaj di président faale wu ma dama insister yooyu yëpp wóorut ko yow jàpp nga ne ñàkk a dem gi moo ëpp jàmm ci réew mi moo gën ci réew mi parce que boo leen woowoon waa ji nga dul kii daal mënoo leen a maîtriser da nga leen mën a ñun ñoo xam na ñoom dañuy ñun moom buñ demee xam nañ li ñuy laaj lu tax imagine ba attan la yoo def ba yegg naan lu tax pétrole bi nga ko génnee indiwoo ko ñun ñëpp ñu laal ko daal di xam ne lii pétrole la commentaire comprendre nañ nga baax na lu tax xar buñ ko peesee xar buñ ko kii du bat kii du bees baat gi question yooyu yëpp buñ ko fa laajee fuñ koy waxee ji donc lii sooy ba ñu bañ a dem moo gën a dal xel nga xam ne dina la wóor ne la ñii fa dem moom dinañ laaj question ko mais ñii boo leen yóbbu woon mën nañ faa laaj boo xamante ni bii vraiment après ñëpp dañ naan kii te ba noppi nag dañ naan nag laaj seen laaj bi bon président daf ko tontuwu ko dëgg xam naa yoo xam ne kenn mënu ko tontu léegi at mi yëpp ci loolu la ñuy nekk ci at mi yëpp ci loolu la ñuy nekk loolu moo tax premier ministre bi di daw di dox ci tapis bi di la joxoñ waaw yooyu la ñuy laaj ay mbaxana fii ak sol mbaxana yooyu question Touba sol nga fa mbaxana vraiment yooyu en tout cas bu nii moo gën a tal xel bul leen waaw parce que daal après ba beneen yoon bi daal ñu xoolaat waaw ba beneen yoon bu fekkee ne ba beneen yoon commencé nañ bo jël commencé nañ la normal tegu ci yoon bu defee nga soog leen a woo mais fi mu toll nii moom wax dëgg fa yàlla liñ naan ab taw kenn du ci bale ñoom fi mu toll nii moom ça ne va pas quoi kenn mënu leen a woo ndaje mii moom wax dëgg fa yàlla mënuñu ko fekk ndaje boobu asat sa gars yi mënuñu ko fekk wax dëgg fa yàlla nañu muñal rek waaye mbir mi wax dëgg fa yàlla niñ leen gis 3 mois yi seen comportement ni mu mel nii. léegi nañ def ba jekk rek toog bu jeexalee rek ñu commentaire wax ji. waaw te danañ yàq wax ji tamit xam nga foofu tamit beneen mbir rek bi noonu. boo leen bàyyi ñu yàq waa ji maanaam boo leen yóbboo. boo leen yàq wax ji boo leen bàyyee ñu yàq wax
bu leen fi bàyyi ñu yàq jotaay. xanaa coupé signal bi rek ba une semaine après. bu baax dañ koy indiwaat. déet ñu gën a yàq wax ji. fi mu toll nii moom ñii moom wax dëgg yàlla neexuñoo contrôlé kenn xamut nooy def ak ñoom. xam nga waa ji nee na dof ba nee na dof ba dana day dem ci ngénte ñu ne ko doo dem ci mu ne du nga dem ci ngénte mu ne bu ma yebee rey liir ba. waaw. ñu ne nañ ko bàyyi mu ne bu ma bàyyee mat taal kër gi. ñu ne luñ koy def gars yi di xaar na léegi rek problème am na mu ne da ngeen may yeew. waaw. yow moo mujj joxe solution bi fi mu toll nag solution bii defe naa ñun am ñu xamuñu ko amee de waaye daal seen solution la ñoom ci boppam parce que daal wax dëgg fa yàlla taxawaay bii kenn xamut. d'accord waaw. mi ngi noonu kon incha allah bu ànd ak dogal borom bi mi ngi nekk li nga xam ne mooy samedi.